dibéer fukki fan ak juróom-ñett ci weeru Ramadan juróom-ñeent fan ci weeru avril auditeurs yi Mouhalim Info ñi ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi nuyu ñuy topp ci groupe Mouhalim Info numéro 1 numéro 2 numéro 3 numéro 4 numéro 5 numéro 6 ak ñuy topp ci yeneen groupe yëpp bàyyiwuñu kenn di wéy di am contentement ci kóolute génam ci groupe Mouhalim Info di fi tatan ay xabaar te nag dimanche la xam ngeen ne suuru fête la waaye nag du ñàkk ñu am ay benn ci xabaar yoo xam ne askan wi dañu ko yittewoo ñu bëgg di leen ko baaxee en temps réel. bokk na ci yooyu nag policier bi nga xam ne daal ñàkk na bakkanam ci anam yu metti ndax moom mi daal accidentellement ci la dóor benn bali fital ci ab cuissam loolee daal moo fa ci la jaar nag daal di ñàkk bakkanam. policier bi mi ngi doon woy ko turu Osilla bu ñu sukkandikoo ci 221 moom moo joxe xabaar bi moom daal nee ñu ñàkk na bakkanam ginnaaw dogal boo xam ne daf koo dab jaare ko ci ab armom maanaam fetalam boo xam ne daal daf ko daal di tiire ci loo xam ne tëyu ko mu daal di nag dal ci ab poojam jaare fa daal di ñàkk bakkanam. li ko andi nag mooy moom policier bi ci moom daal dafa seetlu ci armom boobu di fetalam googi daal mën na daal dafa am lu ki sikk mu doon ko nag defaraat maanaam doon ko manipuler naka daal bu ñu koy manipuler fàtte na ne balu fetal mi ngi ci wala bokk bal mi ngi ci fetal gi ci circonstance yooyu daal ci daal di nag bal bi daal di nag génn dal ci pooj bi ginnaaw bi nag mu ki amee ay gaañu-gaañu daa di koy nag évacuer première fois yóbbu ko ci benn hôpital boo xam ne daal ma nga ca gox ba mu nekk ak 221 nag leeru luñ ci ban gox la nekkoon waaye daal ñoom neeñu dañ ko daal di nag yóbbu ci benn hôpital foofu daal di koy nag amoon opération ci moom opération bi nag ni ngi daal bi nga ko defee sax moom amoon na fixé maanaam daal opération bi baaxoon na waaye nag ginnaaw bi nag lañ ko daal mujjee rawale indi ko nag ci Dakar démb ci gaaw gi waaye daal daa mujjee ñàkk bakkanam ndax blessure yoo xam ne topp na ko ci li nga xam ne am na ci même suuf bi daal bi nga ko yóbbee ci Dakar ci la ñàkk bakkanam ndax daal léegi dafa amoon li ñuy wax hémorragie maanaam daal deret ji doon génn lu xaw a bari. moom policier bi nag daan woy ko turu Osilla nañu ay atam war naa toll ci ñeent fukki at mu nekkoon nag 2e promotion police nationale nee ñu daañu ko denc ca Kolda ak 221 nag waxuñu ci fan la ko maanaam daal fan la ne woon waaye daal nee ñu moom par accidentellement daal ci la dóor balu fetal ci ab cuissam jaar ca ñàkk bakkanam di mbir mu tiis Mouhalim Info. décès de Ibrahima Sène di PIT à l'âge de 76 ans inna lillahi wa inna ilayhi raji'un bu nu sukkandikoo ci kaw xabaar gii di Sénégal Ibrahima Sène bu PIT daal dinay ñàkk bakkanam moom mi nga xam ne moo nekkoon secrétaire en charge des questions économiques au parti de l'indépendance du travail PIT moom nga xam ne kilifa doon ci parti boobu daal dinay ñàkk bakkanam tax na nag daal ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllum politique fii ci réewum Sénégal tey jii ci dimanche gi juróom-ñeent fan ci rafet daal ñu daal di nekk nag ci ab dëj moom Ibrahima Sène kon daal nee ñu ñàkk na bakkanam ci guddi biig jamono yoo xam sax guddi gi xaw naa sori lool ñoom ñi nga xam ne ñoo di waa Sénégal daal nee ñu ba fii nag xamaguñu daal ci yenn circonstance la noppaloo dafa yore di woon waa wala déet waaye itam fan la noppaloo loolu yëpp daal nee ñu xamaguñ ko waaye daal li ñu xam daal mooy moom Ibrahima Sène bu PIT kon moom ñàkk na bakkanam ñoom nag daal nee ñu daañu gën a xam amal nag ay investigation ngir gën a indi ay leeral ci yan anam la noppaloo ak itam fan la noppaloo moom mi nga xam ne daan na yëngu ci wàllum politique ñu miinoon ko lool moom Ibrahima Sène kon daal nee ñu ñàkk na bakkanam ci bi muy am juróom-ñaar fukki at ak juróom-benn yàlla na ko yàlla yërëm yàlla na ko yàlla jéggal yàlla na ko yàlla tabal àjjana yàlla na suñu borom yeexanu te saxal ci ak njub ban fekk ko barke alxuraan barke Seex Xadim Mouhalim Info. Sénégalais yi nekk ci Suisse ñoom nee ñu dañ leen a xañ ngir ñu bindu ci liste électorale yi mbir la moo xam ne nag coordination Pastef bu Suisse ña ngi koy naqarlu bu baax a baax doomi réewi Sénégal yi dund fa fekkee Suisse te am yéene bindu ci liste électorale yi bu ñu maytu day loolu duñ ko mën a def ndax kat li nga xam ne moo di révision exceptionnelle bu liste électorale yi daan nañ koy tàmbali ba léegi war naa mat ay fan te nag réew yi nekk am na réew yi nekk ci bitim réew yoo xam ne bokk na ci yooyu nag réewum Suisse bu ñu sukkandikoo ci coordination Pastef bu Suisse ñoom daal nañu ci direction générale bi office bi nga xam ne génn nañ ko di wax réew yi nga xam ne ci lañu bokk réewum Suisse ci la bokk waaye ba fii daal matuwaay yéen war a jël ngir mën a yombalal Sénégalais yi foofee ñu doon bindu ji ba léegi daal loolu amul te la ci lay waar nag bu ñu sukkandikoo ci coordination Pastef bu Suisse ñu sukkandikoo ko ci waa Sénégal daal ñoom nee ñu ba fii amagul benn côté autorité boo xam ne ñoo yëngu ci wàll boo xam daal ñëw na leeral leen lan moo waral lu ni mel ñu jàpp na nag kon daal ñoom kon bu ñu may tuut ñoo nekk foofee ca réew ma te bëgg a bindu ci yees ngir mën a bokk ci liste électorale yi wala ñi nga xam ne dañoo bëgg a nit ay coppite gi ci ak daal ñoom kon bu ñu may tuut kon élection yi am atum 2024 daal seen droit bi nga xam ne seen droit bu ñu war a am la ci tànn seen njiitum réew loolu duñ ko mujjee amal waa Sénégal nag ñoom daal nee ñu laaj nan coordination bu Suisse nekk foofu ci Pastef ne leen ndax du kon état bi dafa bëgg daal xañ wala boog dafa bëgg éliminer benn bastion boo xam ne daal bastion opposition la ndax foofee ca Suisse ci ak fàttali ñoom Sénégal ñuy wax daal ne ñu coalition Yewwi Askan Wi ñoom ñoo gañoon législative yi
avec 84% ci li nga xam ne moom la nit ñi génnoon daal dem wata ji ñu jàpp ne kon ndax du kon loolu moo tax ñu bëgg leen a xañ ci ñu daal bëgg a ñu dem bind ngir gën a yaatal seen doole ngir foofee en tout cas lu ci mën a xew daal coordination Pastef bu nekk fi Suisse ñoom ñi ngi interpellé ministre de l'intérieur waaye itam Sénat bi ak itam ministre affaires étrangères bu réewum Sénégal ci lii nga xam ne daal jamono ji moom la ñu dund ñu jàpp ne daal lii moom discrimination dëgg la ndax ñoom am nañ droit daal di nag bindu te dañoo war a nag bindu ñu ngi sàkku daal ci na mu gën a gaawee daal ñu andi leen foofee commission yi nga xam ne ñooy saytu mbind mi ngir nag ñoom ñu mën a bindu ngir mën a bokk ci ñi fal atum 2024 ki jiite réew mi ci ñi nga xam ne nag bëgg nañu bindu gi jamono gi te nekk fa ca réewum Suisse Mouhalim Info xabaar bi ñu ngi ko sukkandiku ci Sénégal 20 migrants d'origine africaine portés disparus au large de la Tunisie fan yi ñi nga xam ne ñooy dund ci Tunisie di ay doomi réew yi Afrique lenn ki ñoom te féete ci Afrique subsaharienne maanaam Afrique gu ñuul gi ñoom daal dañoo dëgmal fi nga xam ne daal moo di Europe bëgg faa dem rek kut daal ñoom daal nee ñu daañu dem Europe loolu nag di faral di jiru ay jéye yu metti fan yi lu ko jiitu yaakaar naa war naa mat 2 wala 3 jours waxoon naa xabar bu tiis boo xam ne lu war a jege ñaar fukki doomi réew Sénégal yoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan ndax xat ñoom dañoo duggoon ci ak gaal dëgmaloon fi nga xam ne moo di réew Europe waaye daal Espagne lañ doon dem seen gaal doon dugg nag daal di suux ñaar di ñàkk seen bakkan lu ni mel itam daal amaat na buñ sukkandikoo nag ci AFP Agence France Presse ñoom xam leen daal ne aljuma gii lu war a toll ci ñaar fukki nit ñoo xam ne ay doomi Afrique lan dañoo daal di nag réer ginnaaw bi nga xam ne gaal ga ñu duggoon doon dem ca Europe gaal gaa daal di suux am na nag ki ñoom lu toll kii fukki nit ak juróom ñaar 17 yoo xam ne daal ñi nga xam ne ñoo di sécurité yi moom daal leen di sawe waaye nag ñaar fukk daal ba fii kenn gisi leen bu ñu sukkandikoo nag ci témoignage yi nga xam ne moom la justice bu réew ma am ndax kat ñoom ginnaaw li ne mel dañoo daal di ubbi ab enquête ñoom ñëpp ne ñu xëy moom la ñu toll ci 37 personnes moom lañ tolloon waaye daal ñi nga xam ne ñoo di 17 yi di fukk ak juróom-ñaar yi gis nañ leen ñaar fukk yi nag ba fii kenn gisi leen ginnaaw nag ba ñu embarqué woon ne ñu ajjuma gii ñu génn ginnaaw bi nga xamee ne midi weesu na daal ci lañ jëloon dogalum nag daal dañuy dem fële ca Europe waaye daal ñoom kenn gisi leen kon daal nañuy réer ci géej gi di mbir yoo xam ne nag fan yi metti na lool doy waar lool mal na daal mi ngi xew rek ginnaaw kaddu yi président réewum Tunisie mi nga xam ne moo fa waxoon fan yii daal am lu mu waxoon ci lenn ci doomi Afrique yu ñuul yi te sax may fit lool lenn ci doomi Tunisie yi ñuy faral di fitnaal ñi nga xam ne ñoo di africain yi loolu daal ban ko ba mu amee daal ba léegi seetlu nañ ne doomi réew yi Afrique yi nekk foofee ci Tunisie moom ñu baree bari ña ngay jaar ci géej gi ngir dëgmal Europe am nañu nag ña ngay dem di àgg am nañu daal dañuy faral di ñàkk seen bakkan ci yoon yi kon jàpp leen na kon daal nee ñu ajjuma gii ñu génn lu war a jege ñaar fukki lu toll ci fanweeri nit ak juróom-ñaar ñoo jëloon gaal ngir dem ci Afrique ñaar fukki yi réer nañ kenn gisi leen ñu dem ci Europe bokk ñaar fukki yi réer nañ kenn gisi leen fukki nit ak juróom-ñaar yi nag daan leen di sauver Mouhalim Info. aw tiis ca réewum Guinée inna lillahi wa inna ilayhi raji'un nee ñu ko fa nekkoon première dame ki jamonoy Alpha Condé daal dinay ñàkk bakkanam mu daan wéy ku turu Hadissa Diéné Kaba moom mi day nee ñu faatu na moom soxna si nga xam ne ma nga woon fële ca France doon fa faju ndax kat ak wéy di def ko daboon boobaag léegi sax war naa diire jamono ji nga xam ne borom këram mi ngi woon ci bopp pouvoir bi ci jamonoy 2021 daal ci la ko ak wér di daboon mu demoon ca France doon faju ji waaye daal moom nee ñu démb ci ngoon ci gaaw gi démb ci ngoon ci la ñu xam ne ñàkk na bakkanam ñi ko xam ne nag ñoo di ay doomam ñi ngi ko xam ne nag ci page officielle am boo xam ne moom soxna si moo ko moom fa la ñuy jaar daal da xam ne kon moom Hadissa Diéné Kaba mi ñàkk na bakkanam ñu di ko ñaanal suñu borom yàlla mu gën a yokk yërmandeem ci moom ak itam njëggalam waaye daan tabal ko àjjana te yeexanu te saxan ci ak njubban fekk ko Mouhalim Info. Bul fàtte abonné.